ngëneelu julli gi mu ne ku ko def dana mel ne ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor du junni ñu rafle. wa barik ala man wahabta li bi jaahihi shahr ramadan haza shakartu bil qalbi ilahi shukra yasimuni mimma yuwaddi makra. bismillahi barke borom Tuubaa a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana fala bada sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa alihi saddi lisaani nawir jinaani safi amaani wasil baraay. asalaamaaleykum mbokk yi nii teewal fii ci DKS TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen jox seen wàcc ay baax fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafila yi bis bi ñu ko daan defee ak yéen mu ne mbokk yi ñu ngi ci guddik ñetteel gi ci weeru koor bu ci julli juróom-benn rakka bu ci ne mu jàng ci Faatiha ak benn suuratul qadri ñeenti yoon suuratul kaafiruun ñeenti yoon waaw noonu la mu ne maanaam ku ci julli juróom-benn rakka bu ñu Faatiha suuratul qadri ñeenti yoon suuratul kaafiruun ñeenti yoon ngëneelu julli gi mu ne ku ko def dana mel ne ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor du junni ñu rafle leel junni ñu xiif dees na ko ci bindal itam tuyaaba ju toll limu njanaaw yi ci àdduna yépp te dees na ko ca defal lañuy defal jaami yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare te deesu ko finnaal ci bàmmeel deesu ko ca mbugal itam. waaw loolu mooy njariñ ngëneelal julli gi kon ñu tàggatu yéen foofu ba beneen yoon insha allahu taala ñi nga xam ne ñooy topp naafila yi kayn bi dañuy war a tàmbalee xulaw nabbi'ukum lañu war a tàmbalee ba ci wattalul yataamee mooy li si fu ñu sabsiroona su njëkk si ba mu jeexee rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بسهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان.